La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. dimbalee waaw ci li sëñ bi bëgg rek ci la nekk kon nee mi ngi ñaan yàlla na ko Cheikh Rafal defee na nga ko bëggee sëñ bi day jaay rek waaye mayewul nee ñaar ñoo xam nag danoo yem ci lenn kenn ku nekk bëgg caa jot kii tëdd jëlal ba di tëdd nelaw yeewul kii taxaw temb ngir bëgg a falu di romb ki taxaw di yéeg ki tëdd nee ki taxaw lañ koy jox kon nag si asan si nee mi ngi doon rek sa yoonu maam mi daal nee yàlla ko Seex Rafal teg ci sa loxo te dara dañ cee meññ nga liggéey ko dina lu yàgg-yàgg te ànd ci mbir moom yaa murid yëpp nag ak nit ñi ci bañ ko Seex Rafal yooyu ndaw ñu lay sax sa barke waajur nga ñaan ko mu yàgg mu ànd ci mbir ñaan sa barke waajur La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom. La ilaha illallah. Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom. La ilaha illallah. Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom Fall doy borom. Cheikh Modou Fallou Fall yaa nu ginde mat borom Fall doy borom. Cheikh Modou Fallou Fall yaa nu ginde la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, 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 la ilaha illallah, la
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.